asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo tekkaaral nag lañ nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp du taw du dënnu bu ñu yaakaar ci réew mi rawatina ci bëj gànnaar ak diggu réew mi loolee nag dana ànd ak tàngaay gu tar goo xam ne nañ ko nemmeeku ci dëkk bi yëpp rawatina ci biir dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le image sat bi mi ngi wane asamaan su leer boo xam ni daanaka jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg bi dana leer lool nag ci guddi gi waaye ay niir yoo xam ne nag dana indi taw yuy waliyaan diggante Mali Guinée ak penkub Sénégal penku jëm bëj Saloum bu njàllee xool ci prévision guddik tey gi le daanaka ci guddik talaata gi jëm ci àllarba mais xool ne asamaan si dana leer bu baax ci bëj gànnaar réew mi rawatina boori Ndar Podor jàpp Linguère ci diggu dëkk bi dana ami niir waaye du tee nag asamaan si dana leer foofu tamit ci diggu dëkk bi jëm nag ci Petite Côte bi ba ci boori Ndakaaru ay taw nag yi ñu yaakaar ci bëj Saloum réew bi diggante Casamance waaye rawatina boori Kédougou ci guddik tey gi la ñu ngi yaakaar foofu ay taw yu ànd ak dënnu température yi nag dana xaw a dal ci yenn gox yi rawatina ci boori bëj Saloum dëkk bi ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom ci diggante Casamance jëm nag bu boori Kédougou 20 degré ak ñeent lañ fay xaar ci diggu dëkk bi jëm boori bëj gànnaar température dana xaw a yéeg tuuti ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom jàpp 20 degré ak juróom ñaar ba 20 degré ak juróom ñett ci yenn goxu réew mi Ndakaaru jàpp Mbuur ak boori Fatick ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñaar température bi gën a kawe nag ñu ngi ko xaarandi ci Louga ci 20 degré ak juróom ñett mu jàllee ci ëllëg nag tekkaaral nga xam ne moom lañ nemmeeku ci daanaka guddik tey gi moom mooy desani nag ci àllarba bi ci gox yu bëri ci réew mi jant bi moo fi gën a fës asamaan si dana leer bu baax diggante bëj gànnaar jëm nag ci boori sow rawatina boori Ndakaaru ak boori Mbuur daneen ami niir nag yoo xam ne dina doxantu ci daanaka ci ngoon si diggante Kaolack jàpp Kaffrine ak Tamba ay taw nag yu ñuy xaarandi ci ngoonuk ëllëg jëm nag ci guddi gi ci bëj Saalumu réew mi yëpp dàpp Ziguinchor jëm Sédhiou ba Kolda rawatina nag boori Kédougou foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu bu ñu jëmee nag ci penk bi ba léegi foofu asamaan si dana bëri niir ci ngoon si jàpp guddi gi ba tax na sax ñu ngi yaakaar ay taw yu néew ay wis-wisal diggante Matam ak Bakel température yi nag dana wéy di kawe ni ñu ko waxee léegi dana jàllee ci 20 degré ak benn jàpp ci Ndakaaru jàpp nag 20 degré ak juróom ñaar jëm ba boori Podor tàngaay la gu tar goo xam ni ndax day ànd ak guusaay tàngaay la gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp mbokk yi nag li moo doon xibaar yi ci tënk rek asamaan su dal moo fi wéyandi ci guddik teegile waaye tamit ëllëg ñu ngi koy xaarandi ba léegi ci tekkaaral googule ay taw nag yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ay taw yi ki dënnu ci bëj Saalum réew mi rawatina boori penku li moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi